هذا من الله تجري حوله العصر neena dafa am loo xam ni ci yàlla rek lay mën a jóge jamono bu ko neex def ko ca mooy koo foogoon ni dootul amaat mu amal ko lu ci nit mën waaw moo nu dal ci Cheikh Elhadji Omar ndax foogoon nañu ni nit ku mel ni moom dootul am yàlla amal ko waaw lépp nag ci daraja Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waaw hada min allahi tajri hawlahu al-usur ya ashbaha an-nasi bil faruq ya Umar wallahi يا أشبه الناس بالفاروق يا عمر أوحى إليك بما في الطي من صور حتى تمثلت في أعمالك الصور رسالة من خيار ما لها شبه وسيرة من رجال دونها السير تسعى بها خطوات الجد في ثقة لكل منطقة من سعيها أثر أيدته بكرامات مخلدة وفي الكرامات ما تجلى به الفكر أنقذت أمتنا السوداء حين شكت من قبضة الشك فارتاحت بك الأسر وقدتها برضا تمشي لغايتها وفقا لفطرتها فانقادت الفطر لما سمعنا رجالا يذكرون به وأفضل الشيء ما طابت به الذكر قلنا لهم لا أقل الله زادكم زودتمونا بما في ضمنه عبر تلك المعارك تدعو للدفاع فلا تدعو إلى الظلم إن الظلم يحتقر يبنون كل متاعيهم بحكمتهم على المكارم لو عزوا لو انتصروا طافوا البلاد على خيل شمائلها تحكي شمائلهم من بينها غرر في حق شيخ الحاج عمر نينا du moom rek la ñu tudde Umar ibn al-Khattab waaye moo ko gën a niru ci ñu ñu ko tudde ñëpp nee na alquran it ñëpp dañ ko jàng waaye moom dañ ko wax yu waat waaw ñëpp dañ ko jàng waaye moom dañ ko wax yu waat ne bu jotee ci nga koy xam waaw ay jëfu ki jàng ak jëfu ki ñu wax yu waat du benn waaw nee na it ñu jox ko yonent bu nga xam ni bu jógee ci ay sangit ba mu tabbee loxoom am na beneen melo bu ca nekkul woon bu ca dolleeku waaw nee na tey
am na jikko yu mu jële ci mag ñi te mag ñi mënatuñ ko dab kon nag mel na ni am na lu ca yokk boobu itam nee na mu dëgërale ko karaamaam yi mu daan feeñal waaye tiitar taxul kuy dëgërale karaamaat ya ndax dama am sunu benn mbokk Alsan Jóob benn dafa xir lool ci Sëriñ Babacar mooy magu Elhadji Jóob mii toog di président fédération daayira Tidiane yu Cap-Vert moo tax pas-pas du tuuti ruux du tuuti mu am benn doomam bu jigéen bu amagul sax juróomi at mu miinal ko Serigne Babacar ba xale bi ku ziyaarati mu ziyaarati ku ziyaaratiwul mu ziyaarati waaw te amul juróomi at xam naa ni dimanche kenn sañu la ñëw te indiwuloo ko ndax ku ko def Serigne Babacar si tëbaskeele waaw ba Serigne Babacar si génn àdduna ñëpp ni nuñ koy waxe xale bi nii nax-naxal ba mu ñëw Tiwaawan nax-naxal mu gis nit ñi waaye li nit ñi bari yëpp mi ngi laaj maamam anam ba fexe amatul nag ñu wax ko mu ni patt pataar ñi Serigne Babacar am ñëpp moo leen ko jëkk a topp wallahi moo leen ko jëkk a topp naka la dellu Dakar rek ruuxam mënu ko yenu mu faatu waaw papaam ruuxam mënu ko yenu mu faatu yaayam ruuxam mënu ko yenu mu faatu Mouhamad Yahya ni ma lii bu doon penku ñii fu ñu leen suul ñu di leen ziyaare ba faw waaw ni ma parce que lii ci la karama yam waaw ni ma bu doon ñun ca penku fu ñu leen suul ñu ziyaare leen wallahi ba tax na ñoom seen karamaat yi kenn di defi jihaad jikko fas ya rafet na comme jikko ña leen war te loolu ca la karama yam jikko fas ya rafet na waaw ndax fas bu dul songu mag du songu jigéen du songu xale dégg na ndigal waaye yonent bi nee na woon jihaad ak xare li ma koy xàmmee mooy xare loo jot yàq yonent bi ko wax de nee na jihaad ak xare li ma koy xàmmee mooy xare loo jot yàq jihaad doo gaañ mag doo gaañ xaleel doo gaañ jigéen doo lakk kër doo lakk tool te bala ngaa dóor ñu dóor la waaw loolooy jihaad waaw boo gaañee mag mu yàqu boo gaañee jigéen mu yàqu boo gaañee xaleel mu yàqu boo lakkee tool mu yàqu boo lakkee kër mu yàqu
boo jëkkee tooñ mu yàqu ah